yow mi seetaan Wilane TV abonneel gaaw te nga activé cloche notification bi mooy tax ngeen mën di jot sunuy vidéo en temps réel. Wilane TV, la voix des sages. xam nga dafa am lu Serigne Abdou waxoon dafa ne yor leen jikkoy sal boofu. sal boofu maanaam. sal boofu ñax la woon maanaam bu ngelaw ñëwee day tëgg ba ngelaw li dem moom mu jógaat yàlla dafa dogal ñun ñu am chance boobu am xàmmee boobu dama ne la xam-xam xàmmee ko gën Serigne Cheikh a ko wax. moo tax situation bu présenté wu rek ku ne da nga siy xool si responsabilité fi mu ci commencé ak fi mu ci yem xooloo si responsabilité keneen fi mu ci commencé ak fi mu ci yem ba nekk ku nekk nag nga xool li la boole ak moom. mu Serigne Cheikh dafa ne woon màkk ñoo leen gën magi démb waaye ñooñu gën magi démb mais ñoo leen gën magi tey te bu ñuy wax magi tey waxuñu ku dul mooyul sëñ Seydi Malick mooyul maam Borom Touba ak ñi ñu fi bàyyi ñoom te léegi nag dañu toll foo xam ne sur le plan politique ñu si bari dañuy wax te xamuñu li ñuy wax mais Sénégal du ñu am ñu weesu kilifa suñu kilifa yooyu récemment gis naa suma sëriñ Moustapha Sy def benn sortie mu gis ay nit yu koy interpréter moom suma benn mbokk ndeysaan bu ma envoyé vidéo bi tontuwu ma ko mu woo ma dama mais sa sëriñ bi li mu wax nag ma ne ko man du ma taalibe bi buy commentaire waxu sëriñam moo ko du ma taalibe bi commentaire waxu sëriñam beneen bi nit ku ne da ngay xam dayoo bi ko yàlla jox moom sëriñ Moustapha ñu koy xas yëpp moo leen gën ci baay moo leen gën ci maam moo leen gën ci ndey ak kuñ ko mën a booleel gis nga kii day politique ci parti boobu sax lu bokk waaye xam bi mu xamee moo tax fu ne xam na lim ci yem c'est-à-dire yàlla dafa dogal ñun chance boobu la ñoom li ma la wax rek gis nga daara ji am na lu ne am nañu politicien am na lu ne mais teewul situation bu présenté wu rek dañuy jiital suñu taalibe balaa leneen di xew te Serigne Moustapha nag yàlla dafa dogal ni ñun bi Serigne Abdou dund moom lañ doon gis moom rek Serigne Abdou ñu koy jàppale ci mission bi Serigne Abdou jógee tamit moom la ñu fi gis te amuñu ku dul moom. man j'ai l'habitude de dire man je préfère ñàkk ak ñi ma war a àndal que am ak ñi nga xam ak ñoo xam ne waruma ànd ak ñoom. mooy wolof di wax ne ànd ak say mbokk daanu. wallaay gën ànd ak say mbokk ànd ak jàmbur daan say mbokk. moo tax ñun amuñu ku dul Serigne Moustapha fu mu ñu xool loolu la ñu xool lu mu ñu wax loolu la ñu wax ku ñu bëgg loolu la ñu bëgg ñun amul lu ñuy bëgg Serigne Moustapha bëgg ñu bëgg te du suñu ñàkk fayda mais yàlla dafa dogal ni mooy suñu Serigne moom mooy Serigne Abdou si moom mooy suñu Serigne Abdou fii ci kaw suuf. moo tax amuñu commentaire bi ñuy def ñii wax nag damay ñaan yàlla rek yàlla dimbali leen seen xel wàññeeku ñu xam ni Serigne Moustapha donte nag du mag waaye yàlla am na lu mu ko may am na lu ko mag ñi dénk parce que boo xool dernier sortie Serigne Pape Malick ci Tivaouane moo lay wax ne Serigne Moustapha wallaahi dama koy xoolaat keroog ma ne Serigne Moustapha neewul ba neexul nag mais dafa mënta jóg rek naan man la kii waaye ñun ñu ku yàlla may nga xàmmee tuuti di nga xam ni am na lu ko mag ñi defal ñun Serigne Moustapha mooy suñu Serigne fu mu ñu xool loolu la ñu xool lu mu ñu wax loolu moom la ñu wax amuñu ko ëpp waaw moo tax li wax ji bari ñun am na loo xam duñ ko déglu te nag am na loo xam ne tamit dafa am fu mu yem am na loo xam ne bu ñu demee ba tollu fa c'est-à-dire ñoom li ñuy def mën nañ ko li ñuy wax mën nañ ko waaw mais comme que tollooguñ fa nag ñu ngi si ginnaaw Serigne Moustapha waaw. Macha Allah.